jaajëf Sëriñ Saaliwu ja ci xasida yi rek lan mën a xam sëriñ bi di ziar kilifa yi ñu fekk fii yëpp di ñaan Cheikh Abdoulaye Mbacke mu yàgg fi lool daal wér di ziar mbokki taalibe yëpp di leen fàttali suñu bopp ngeen xam ne daayira bi léegi nii rek lay doxee bëgg nañu fépp foo xamante ni dem nañ fa di fa kuréel wala ñu fay daayira bëgg nañu bu ñu demee ba timis jot bu timis jotee kenn dootu ko kuréel dañuy arrêté ñaar bi lépp def waxtaan ñu daal di yeeweeku ba beneen yoon kon dañuy jox Sëñ Fallu moom mooy jëwriñu daayira bu ko defee dañ koy jox mu sànni kàddu. sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman sadid lisaani nawwir janaani safi amaani wa sil malaayi rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi nuyu mboolem ñi fi teew ñëpp di ci jiital suñu déw suñu Adama Faye ak mboolem góor yàlla yëpp waaye di nuyu mboolem mbokki soxna yi fi teew yëpp di jégalu bu baax a baax la ci kàddu gi di leen xamal ne ñu ngi jégalu bu baax a baax kàddu suñu borom la waaye li fi mel ni suñu natt façon xel ak suñu amu la ni kenn suñu borom dafa nekk lu bañ lool ba tax na bëggul kenn ku koy def yéen bi sallallahu alayhi wa sallam it tere woon ko mboolem kuy ab jullit ba tax na am aay wax ci alquran naan yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wa kunu maa sadiqin yéen ñi gëm dara ragal leen yàlla sa ànd ak mooy dëgg yi kon tere na la nga ànd ak ku dul wax dëgg ndax dañuy wax ni ndox tàngul waaye safara moo ko wàll ci boor kon nit war nga xool bu baax a baax ñi ngay fréquenté ak ñi ngay ànd ak ñan la ba xam ay woy dëggal na wala nit ndax li ñu wax am na lu wàlle